asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit yi, jamono munta préparé mukk lu yàlla préparé wul. yàlla moo bind ay jaamam yépp préparé leen bu yàgg, wàcc leen fii ci àdduna, jël ñi may leen ba ñu doyal sëkk. am ñu nekk seen wet, yàlla xañ leen ba amuñu dara. mu jël ñi yëkkati leen ba ñu kawe. am ñu nekk seen wet, yàlla wàcce leen ba ñu suufe. mu jël ñi teddal leen ba ñu tedd. am ñu nekk seen wet, yàlla oyofal seen mbubb. kon yow mi yàlla may ba nga yëg ni yàlla may na la, yow mi yàlla teddal ba nga yëg ni yàlla teddal na la, yow mi yàlla yëkkati ba nga yëg ni yàlla yëkkati na la, bul fàtte ni am nga ay nawle. am nga ay nawle yoo xam ne ñi ngi ci sa wet. li tax yàlla teg ko ci sa wet dafa bëgg nga jàng ci. lépp loo mus a def ba tedd, lépp loo mus a def ba yëkkatiku, lépp loo mus a def ba am, sa nawle yii ci suuf de def nañ ko, waaye seeni mbir demul fenn. kon li ma bëgg nga xam ko mooy jàmbaar amul ku yàlla seetaan nga échec. jàmbaar amul ku yàlla seetaan nga yaafuus. jàmbaar amul ku yàlla seetaan nit ñi wan la ginnaaw. kon ku yàlla jàppale rek moo fi nekk. yow mi am ñaati nit ngay xëy di romb ci mbedd mi, nga mën leen a jàppale, yëkkati seen alal jàppale leen, te du la wàññi dara. mu leer na la ni ñii de ci mbedd mi lañu fanaan ngir ñàkk dëkkuwaay. ñaata nit ngay romb wala ñaata nit nga bokk dëkkal, ñu doon ay miskin wala ñu doon ay foqara. mu leer la ni la démb de réeruñu. seeni doom jooy nañu ngir xiif, jooy nañu ba nelaw ngir xiif. yow nga yor sa étage rek tiim leen te mënoon leen a dimbali. ñaata nit ngay xëy di dem sa jàkka ja dafa fekk imam ak jullit ñi, dafa fekk miskin ya ak fuqara ya ña ngay julli, waaye xam nga ni ñii seen xel dalul. ndax wóor leen daf laa wóor sëkk ne la ñii kat wallahi kër ga bàyyiwuñu fa benn dépense. waaw yow jullit bi, naka ngay def ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? ana sa xolu yërmande? xanaa da nga déggul Moustapha alayhi salaam ni irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa'i. lépp dugg na ci biir, lépp luy daaba tey dukkat ci kaw suuf rek dugg na ci biir xadis boobu. yow mi nga xam ne yàlla yow la jiital, teg la sa kanam. li tax yàlla teg la sa kanam dafa bëgg nga gersu ka nekk sa ginnaaw. fan nga toll ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ji mi wax ni ku dul yërëm de yàlla du la yërëm. mbokk yi, yërmande yàlla yaatu na, yàlla dugal na ci ñëpp. moo tax yàlla kenn du ko àttel ay mbindeefam. yàlla kenn du ko àttel ay mbindeefam jaam yi. kon loolu yàlla may rek te nga sa dimbale ñi nga xam ni yàlla xañ na leen, te nga ne yërëm ñi ci suuf, ndax ñi ci kaw yërëm leen, te ñi ci kaw du kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. mbokk yi, yàlla da jël na jigéen boo xam ni def na lu ko neex ci àdduna. yàlla jël ko dugal ko biir aljanna ngir yërëm goo xam ne yërëm na ko muus moo xam ni dafa maroon, mu nàndal ko. yàlla jël na jigéen joo xam ne ku tedd la, borom jikko la, ku mën a jaamu yàlla, mu jël ko dugal ko safara. ngir lan? muus moomu bàyyi ci këram mu xiif ba dee. waaye yow nit ki, yow mi yàlla may, yow mi yàlla teddal, yow mi yàlla may te yàlla teddal,
est-ce que wóor na la ni est-ce que xam nga ni ñaata nit nga faat seen bakkan ñaata nit nga mënoon a dimbali te dimbaliwu leen ba ñu dee naka nga mën a dundee te sa xel sax du jéem a xalaat loolu kon jéem la utiliser sa xel xam ne ñu bëri tey xiif mi ngi leen di rey ndax amuñu dara lu ñuy dundee du seenu ñàkk jom ndax fu nekk dugg nañ fa lu nekk jëm nañ ko te dara mënta sotti kon dimbali leen ñi nekk sa suuf te ñi néew doole dimbali leen bàyyi ma yi comme que bàyyi ma moo tax nit dugg aljanna ngir nàndal gañ ko nàndal comme que bàyyi ma moo tax nit dugg safara ngir ñàkk a nàndal ak ñàkkal jox lekk biñ ko ñàkk a jox lekk kon damay laajte mbiru doomu aadama kii seetaan ba doomu aadama dee ngir xiif kooku lan mooy fayam ëllëg waaye ndax xam nga reggal kenn rek koo xamante ne bi dafa xiifoon li si nekk si tuyaaba Sayyiduna Jibril alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla waxoon ni ko Jibril waaw bu ma la defoon mbindeef bañ jaamu yàlla nga may jaamu Sayyiduna Jibril ni ko yàlla vérifié na àdduna yonent bu nekk wàcc naa si moom waaye gisuma loo xamante ni bi moo ëpp tuyaaba nit xiif nga jël ko jox ko mu lekk soo ma defoon mbindeef de loolu rek laay def muy jaamu yàlla kon mbokk yi nañu xoolaat suñu xol yërmande nañu utiliser suñu xol yërmande dimbali jaamu yàlla yi ndax jaamu yàlla yi sonn nañ seen ngor rek la ñuy doxee waaye wallahi ku si yàlla woowoon ni leen ndax ma jël sa ruux léegi mu ne ko waaw ndax dund gu métti waaye yow mi nekk si kanam yow mi am munoo xam li nga xamante ne bi nit ñi moom la ñuy dund kon dimbali leen nit ñi ndax yàlla dimbali leen nit ñi ndax yàlla dimbali leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit yi jamono munta préparé mukk lu yàlla préparé wul yàlla moo bind ay jaamam yëpp préparé leen bu yàgg wàcc leen fii ci àdduna jël ñi may leen ba ñu doyal sëkk